xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Moussa Bocar Thiam bokk ci leaderu parti bii di APR démb ci rassemblement bi nga xam ne waa parti bii di APR ñoo ko doon amal seen biir siège ba ngir daal di jàppale seen naataango bii di Farba Ngom ci liñ ko convoqué le 27 février 2025 bi ñu jëm war a tombeek jeudi bi ñu jëm ca pôle judiciaire et financier. Moussa Bocar Thiam yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Moussa Bocar Thiam ne régime président Diomaye léegi fu ñu focaliser wu moom mooy que ne réewu Sénégal dafa am ay bor te régime président Macky Sall moom moo ko sabab. nee nag day laajte waa régime Diomaye ndax ñooñee mun nañoo amal akub développement sans ñu daal di am bor. ne réew yu développé ci àdduna bi yëpp dañoo am ay bor waaye tamit ne lu waa régime président Bassirou Diomaye Faye di amal te di àddu rek di wax suba ak ngoon bañ a amal ay jëf ne li ni mel day wone seen tële te ne ñooñee lu leen président Macky Sall daal di bàyyil comme ay projet yi nga xam ne dañ ko war a finaliser ne buñ peinturé projet yooyee rek li ni mel dina leen doy akub bilan. nee na képp ku faroon ak président Macky Sall foo mënti nekk nga nekk Sénégal wala nga daal di nekk ci diaspora bi war ngaa daal di siggi dox teen daal di fier ci yow ndax ne président Macky Sall lu mu amal ci réewu Sénégal benn président mosu ko fee amal. waaye tamit kookee di Moussa Bocar Thiam daal di wéyal ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Farba Ngom mi nga xam ne dañ ko daal di convoqué le 27 février 2025 bi ñu jëm war a tombeek jeudi bi ñu jëm. nee na daal di xam que ne bépp militant ak sympathisant bu bokk ci parti bi di APR moo ngi ci ginnaawam te duñ daal di bàyyi régime bu bees bi daal di koy noot jaay ko doole daal di koy tëjlu. ne dinañ def face dinañ jàmmaaloog état bu bees bu fi daal di nekk ba liñ namm ci Farba Ngom tu musa daal di antu. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.